ñëw ci man wax dëgg yàlla proposé ma ko. ndeysaan moom moo ma ko proposé li ñuy wax naan. yàlla buy defar dafay mel ni kële day nekk fële ak xelam kii nekk fii ak xelam mais toujours xel yooyu dañuy daje. Abba marché HLM la nekk. waaw parce que instant boobu xamoon sax ne que dinañu dem ci gaal gi. sànq yaa ngi wax ne que heure bu ñu ma waxee ma jóg loolu la olof itam di wax ne nangu jël na cëru bañ. parce que ñi ci doon liggéey yëpp ñi ci doon wax yëpp jubluwuñ ci woon lenn lu dul mu baax. donc d'abord damay gërëm Futurs Médias groupe Futurs Médias. en commençant par yow parce que yow tey su ma doon gërëm dinaa commencer fenn mais duma xam fan laay yemale parce que tey li yëpp bu réalisé woo ginnaaw yàlla yow la. yow yaa dox bi. te aussi njagandoo. Bouba Ndour keroog dama ko xool ndeysaan il était engagé. waaw ba pare moom sax dama gis mu excité wu. engagé franchement. donc pour wan rek ne la que Pape Cheikh Diallo. Paate. sama magi bopp Mara Dieng. moom nga xam ne moom ndeysaan daf maa bëgg mbëggeel goo xam ne jéggi na dayoo. dëgg la kenn nag du sama grand frère. Youssou. Youssou moom mention spéciale laa koy defal parce que xam nga nit. bu fekkee daf laa yéene jàmm. bëgg la jàmm. ne la loo soxla ci àddina. soo ma ko waxul baaluma la ko. dëgg la keroog bi ma demee seeti ko. j'étais ému. ndeysaan parce que waxtaan ak yow. ne la doo wax yaay sama rek doo wax. maay wax. wax la mu wax ba noppi. yëkkati xaalis bu bari jox la. ne la maa la ko jàppale parce que yow yaay sama rakk dama laa war a jàppale te ba pare nag ne damaa bëgg saal ba mel noo xam ne mus ko mel. boobu yéene dafa fort loolu kenn mënu ko fay. donc bi ci topp nag damay defal benn mention spéciale ku jege ci man muy Papis Niang. Papis Niang art bi management. art bi management parce que moom daanaa sax xuloog moom. ndeysaan su ma waxee mu ne ma non grand dimbali ma rek nañ def lii rek nañ ko def ba ci yow lay defal te naan la dimbali ma. man lay defal ba pare naan ma dimbali ma grand nañ ko def. dëgg la léeg-léeg ma ne ko mais Papis mu ne ma non grand sarax ma rek nañ ko def di làmb poche am di génne xaalisam di def. di jóg di dem di lijjanti ku ma war a woo man Papis moo lay woo. wala man moom mu ñëw jël si ma répétition yi. xool nga répétition yi. moom li mu ci daj yëpp. donc moom Papis Niang moom sama rakki bopp la. sama xeeti bopp la te itam moom tam. mën naa ko ameel njukkal. man maa ko am lu ma ko war a fay. waaye nag li sama xol man xam naa ko yàlla xam na ko yàlla na ma yàlla dimbali ba sama yéene egg ci Papis. dëgg la parce que moom mën ma ko fay. amiin kenn la donc maanaam Sénégal gépp nag. wax dëgg yàlla ak Gambie. parce que. li may wax rek Sénégal ak Gambie benn la. Boubacar kenn mënu leen a xar ñaar. dëgg donc pour bañ a yàgg en tout cas daal lii moom lu jekk la. loo xam ne wax dëgg yàlla c'est émouvant. daw na yaram. gis naa fa ñuy jooy. donc macha allah mais ni salle bi yëpp jugee taxaw bi nga dugg see. waaw pendant morceau traditionnel boobu peut-être 5-6 minutes la. waaw yëpp nga xam ni moom nga taamu dugg see. waaw ñu génnee flag bu Gambie. waaw génnee flag bu Sénégal flag mooy drapeau. waaw daw ak moom. waa Gambie tëb. waa Sénégal tëb nit yi jug taxaw. pendant toute la durée bi morceau bi durée ñëpp dug taxaw nga électriser. la salle mu am électricité bu tàng. booleeg salle bi lu mu tàngoon. ñëpp daal di jóg taxaw. loolu loo ko dundee. xam nga charme bi mooy d'abord ñu bari séentuñu woon loolu. ñu bari xaaruñu woon loolu. xam nga tam ma nga def événement nga ñëw rek taxaw rek daal di way. mais il fallait que encore li ma lay wax ci xelu Papis Niang ak seen xel yéen ñu ne dañuy def spectacle boo Papis moo ne bu ñu woyee benn morceau nañu dagg gâteau bi puus. ñu def suñu spectacle kenn duñu ko yàqal xam nga loolu déjà. waroon na mën a wan nit ñi ne que ñii kat. am na lu nar dëgg la dëgg donc mu nekk loo xam ne. macha allah. kenn mën na ko wax bu baax. mu doon lu rafet ñu ciy gërëm bu baax a baax Papis Niang di ko gërëm bu baax a baax. waaye dafa am bi nga duggee ba ci biir. waaw ba xol yi sedd. waaw ba ma gis public bi xam ne ñii seen yaram tàng na. xam ne ñii bëgg nañu. dafa am fu ndaw fu ma la yóbbu. nga déglu ko. seetaan ko. ñu bëggee ko ak téléspectateurs yi. dellu si waat
xamoo yàlla dina day jàng awale moom mu fekki ko ci yéeneem ngir saa yu ma yeewoo ne ci coono wala boogal noonu may xeebe saa yu ma yeewoo ne ci coono wala boogal noonu may xeebe ca waaw waaw wóor na yàlla jàmm laa lay yéene bu la nit yéene lu baax bul ko yéene sa lu baax jàmm laa lay yéene yaa ngi may reetaan te xam naa ne loolu du dëgg ci yow bu ma sañoon jàmm nga may yéene ci kaw ci kaw diw sama rek laa yaay booy may ma gëm mama na xam cëram ndax mu xam fi ma ko féet a loolu loolooy wàllam yaay diw sama rek laa yaay diw sama rek laa yaay booy may ma gëm birkam ma kulu bal bonbon bakaw kulu alimba sabi ji kulu ala balak diw sama rek laa yaay Riyad Aziz Gambia Jeba Aziz Gambia yaayu Riyad mu ndaw Jeba George Boy bu Sera Gambia taw am ci cànkana jallu jeeri Fatou Touré Gambia Seynabou Cissé Gambia Seynabou Cissé Gambia yaayu aji faatu lu mu doon waaw koro Bamba Juuf yaa ko moom Seynabou bëgg na ba metti lool anti cànkana jallu jeeri Fatou Touré Gambia dégg naa lu mu doon ay waay waaw waaw Seynabou Cissé Gambia yaayu aji faatu lu mu doon waaw koro Bamba Juuf yaa ko moom Seynabou bëgg na ba metti lool anti cànkana jallu jeeri Fatou Touré Gambia
merci beaucoup. gis nga effervescence bii nii. électricité bii nii nekk ci biir salle bi. le premier morceau bi la ñu jug taxaw. ba fii nii nit yi jug taxaw. malgré la chaleur. malgré l'absence de climatisation. parce que climatisation bi dafa paanoon. keroog boobu noonu. lan ngay ressentir à cet instant précis. waaw mooy. parce que yow yaa ngi soog a gis image yi. waaw maa ngi doog gis image yi wax dëgg yàlla. donc mooy li ma lay expliquer rek xam nga ñi dugg ci salle bi depuis 17 heures comme tu dis ak tàngaay bi fa amoon mais dara gënu ma ci neex mooy patience bi ñu am. bien que salle bi tàng na dugg nañ fa 17 heures. mais ba 23 heures passé. ñu doog a commencé le spectacle. mais am nañu patience boobu wala bokk bu ñu demee ba ci fin bokk même bu fekkee ne am na ci ñoo xam ne commencé woon nañu. di commencé mer tuuti. mais bi ma génnee. lépp jeex na tàkk. donc te booy xool commencement premier morceau. ba ni yëf yi jeexee. kenn toog ñëpp a jóg taxaw. donc macha allah man daal. mais la salle est conçue pour. des places assises. d'accord nit yi dañu war a toog. dañu war a toog wala spectacle bee demee noonu. mais xanaa xool escalier yi. waaw est-ce que escalier yi sax ay nit la. dëgg la donc loolu. moo lay wan ne que macha allah yow li ngay def nit ñi sentir nañ ko. et puis encore live dafa xaw a doy waar. dëgg la live yombul trop. tu vois donc te itam wax dëgg yàlla ça prouve que ne ñoom ñu ngi doon yëg musique bi. ci seen biir xol. moo tax ba la salle bay tàng-tàng. sentiruñ ko dañoo jóg taxaw fecc ko. loolu lañ naan di jóge ci xol day dugg ci xol. très bien. D'autres artistes. dañoo ñëw fekk si la. pour partager la scène ak yow. am benn morceau boo xam ni artistes yu bëri dañ ko taamu. dugg ci biir. mais morceau boobu dafa ànd ak chorégraphie. bu rafet. un travail vraiment strictement bien fait. bien ce metteur en scène Papis Niang liggéey ko ak fecckat yi. fecckat yi ñu liggéey ko mu rafet. am habillage yu rafet. ñu dem à la régie. voir ça et revenir sur le plateau. S'il vous plaît. Daro gaañu na ay sata gaañu na wula mi doon